amma amma tidinya baye ganti dom ilayin ganyo zolan tiri barama atam juli kori tega sam gadai ga jos nu bay gay de genen chana dembo moy tay sidi ba amma amma tidinya baye ganti dom ilayin ganyo zolan tiri barama atam kori tega sam gadai ga jos gunay gay de genen chana dembo moy tay sidi ba amma amma tidinya baye ganti dom ilayin ganyo zolan tiri barama minde yanga kurel torebo nima wuti sam ñungay tero ay mul holom sidi barama amma tidinya baye ganti dom ilayin ganyo zolan tiri barama Aïno l'olom binyas kula ya tar balade lo khaybu Eki peyi malawna la sidi bar amma Rati lamba tidi nyas baya ganti dom Bilay nyun ganyo al zodan sidi bar amma Aïno l'olom binyas jakhal nga Ibrahim Ayouf Tanga donno sa nyun koy wak sidi bar amma Rati lamba tidi nyas baya ganti dom Bilay nyun ganyo al zodan sidi bar amma Ya pek kakatar ci birab lim dugay takahim nim khas azal lañ ko tanon sidi bar amma Rati amma tidi nyas baye ganti dom ilay ñun nga ñewal lo dan sidi bar amma Putuati lama tedi nyas baye ganti dom ilay ñun nga ñewal so dan sidi bar amma Rati amma tidi nyas baye ganti dom ilay ñun nga ñewal so dan sidi bar amma Len xami Allah iliman faydu bi ñewna tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñewna tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñewna tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñewna na tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñewna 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 tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew iliman faydu bi ñew na sonna lankar ga ca ko si tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew iliman faydu bi ñew na sonna lankar ga ca ko si tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na iliman faydu bi ñew na sanne lankar ga ca ko si tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew iliman faydu bi ñew na sanni lankar ga ca balle tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na iliman faydu bi ñew na sanni lankar ga ca balle tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na fa lañ tane ruhu ruhi imam bara mam soxna tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na fa lañ tane ruhu ruhi imam bara mam soxna tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew yay ni ñuy sanni dogi weñ yi dañu re rok yalla nor gi tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na ñi ñuy pomax dinel jagnax dañu rero jala ngor gi tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na ñi ñi pomax di len jagnax dañu rero jala ngor gi tarbiyu len xami Allah iliman faydu param soxna yaay ndam ngandal fodal mu noy ba ca nar ya tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na yow yaay ngandi ndambul fodal mu noy ba ca nar ya tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew li bu feñon woti futa tukulor ya daanu ca gor ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew li bu feñon woti baghdad yaram ya sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na li bu feñon woti makkam yaram ya ciobu sa leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew na li bu feñon woti makkam arabiya daanu ca gor ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew bi mu feñe fi ci seen jog len ñu sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew bi mu feñe fi ci seen jog len ñu sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew da ngay xol ba ca bot yow nga daldi sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew da ngay xol ba sa bot raw nga daani sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew da ngay xol ba sa bot raw nga daadi sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew da ngay xol ba sa bot raw nga daadi sobu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew urul ayn ya ko la jon ngay bandañu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew urul ayn ya ko la jon ngay bandañu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew urul ayn ya ko la jon ngay bandañu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew goru yalla ya ko la jon ngay bandañu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew goru yalla ya ko la jon ngay bandañu ca leer ga tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew duul ko yalla may yow yaay andak baram soxna tarbiyu len xami Allah iliman faydu bi ñew
goru yalla yako la jonne ñu ngay bandañu ci leer ga talbiyu len xam yalla himanu way de ñawna goru yalla yako la jonne ñu ngay bandañu ci leer ga talbiyu len xam yalla himanu way du bu ñawna goru yalla yako la jonne ñu ngay bandañu ci leer ga talbiyu len xam yalla himanu way du bu ñawna saxaru fay du bu ñawna sanni la ngar ga ci ko si talbiyu len jowe ngay mu kay na ban lan tar ga ca to si tarbiyu len yalla iman fayd bi ñewna biñu ageli na saxaru fayd ba yu ko tarbiyu len yalla iman fayd bi ñew biñu age fir daw si saxaru fayd ba gare tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew yen ñi te kon fir daw si wacc len bon ba ma passé tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew biñu age ma awi saxaru fayd ba gare tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew yen ñi te kon ma awi wacc len bon ba ma passé buñu rappel ko ca bokul danañ ko fermé ca djel ga tarbiyu len am yalla iman fayd ñawna buñu rappel ko ca bokul danañ ko fermé ca djel ga tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew buñu rappel ko ca bokul danañ ko fermé ca djel ga tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew gaña di nga ton bayo danañ len fermé ca djel ga tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew ñi ñi po max di len jañax dañu rero jananol gi tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew na ñi ñi po max da len jañax da len jananol gi tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew way ñi ñi sanni deug weñi dañu rero jalanor gi tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew na bu ñi po max da len jañax dañu rero jalanor gi tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew na ca xaru fayd bi ñew na sanni lankar ga ca kosi tarbiyu len am yalla iman fayd bi way ndegim sirat ni mu mette ndongol barham du ko fekke am yalla iman fayd bi ñew na ndegim sirat na mu mette ndongol barham du ko fekke am yalla iman fayd bi ñew ndegim sirat nu mu nekke ndongol barham su ko fekke am yalla iman fayd bi ñew ndegim sirat nu mu mette ndongol soxna du ko fekke am yalla iman fayd ñew na ndongol sirat mu mette ndongol soxna du ko fekke am yalla iman fayd bi ñew na ndegim sirat nu mu mette ndongol soxna du ko fekke tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew da fay romb ni ki melax ci jannatu lelina tarbiyu len am yalla iman du bi ñew na da fay romb ni ki melax ci jannatu lelina tarbiyu len am yalla iman fayd bi ñew na da fay romb ni ki melax ci jannatu lelina tarbiyu len am yalla iman fayd pencham yalla ni bu magge ndongol baram du ko fekke am yalla imam du bi ñew na pencham yalla nu mu magge ndongol baram du ko fekke am yalla imam fayd bi ñew way da fay fekk mu nga jaxante jannatu lelina am yalla imam fayd bi ñew way da fay fekk mu nga jaxante jannatu lelina am yalla imam fayd bi ñew way da fay fekk mu nga jaxante jannatu lelina am yalla imam fayd bi ñew way da fay fekk mu nga jaxante jannatu lelina yalla imam fayd bi ñew la jang la wal jang saani taxul nga xam la ca gor gi tarbiyu len am yalla imam fayd bi ñew way jang rawan bari rawan taxul nga xam la ca gor ga tarbiyu len am yalla imam fayd bi ñew way rawani yeb di ñu xam xam taxul ñu xam jala ngor gi tarbiyu len am yalla imam fayd bi ñew way rawani yeb ñu xam xam taxul ñu xam jala ngor gi tarbiyu len am yalla imam fayd bi ñew way rawani yeb di ñu xam xam taxul ñu xam jala ngor gi tarbiyu len am yalla imam fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla imam fayd fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew way tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla iliman fayd bi ñew way tarbiyu len xam yalla saxari fayd bi ñew na tarbiyu len xam yalla imam fayd bi ñew na la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله إلا الله إلا الله
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Faqultu la ilaha illallah, illallahu illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, Allahu illallah. Allahu la ilaha illallah, Allahu illallahu illallah. La ilaha illallah, Allahu illallahu illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, illallahu illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallahu illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallahu illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, mangi sobuat di way ci baye baram soxna mom mi yalla denk sin mutax ñu sen lu ci bir yalla di buru te moy dogal lim dogal ci ñun nang ko nangu ngeneelal yalla cey ku ko yor say jege ñaale dinañ la wor gañu set len fi gañu jaar bon ñu mëna xam fay fi ñuy jaar yoonu jalal cey ku cey jaar fas walay jallale jalal fasu jalal fum aye ci ñun fasu jamal fum aye ci ñun bum tax ñu beew gënut ci ñun fasu jalal ngi ni tay jane suñu yow gañu set len ci say xibaay muñ len jalal ci lañuy xamé minde fi gam sayyidi barham ci lañuy xamé ñi and ak bay bay baram soxna mom modi bay fasu jamal fum aye ci ñun bum tax ñu beew gënut ci ñun fasu jalal mo ñuy allale bañ mëna xey fasu kamal ku muñut jalal do am jamal yalla di bur te moy kamal yow sa xarib sok nañ jeex ci ki suñ bëgge am bod ya ca mom natup julit day yokki leer set len mbollem gañ dañ la woy bañuy né bay barama abdullah dañ la woy bañi dé faydu ba metti won ak ma bay di garda ilaw na jëm medina bay barama abdullah dañ la woy bañi dé yalla bur bi juñjo na bay ci fayru nasru lay moy di kak bay bay barama ma abdullah dañ la way balide bay barama yasugo ma abdullah dañ la way bañide bay barama yasugo ma abdullah dañ la way balide wala hayyu la yamutu sadiqul wahdi nañ len jema ligeyal bay ngir jeruñu suñum reet wala yulzi la yamutu sadiqul wahdi nañ len jema ligeyal ngir jeriñu suñu rew ci su ngeen xamone li ci khidmal barama ibnu abdullah nday ak baye ak jabarak dom dañ ko fatte ngir bay bay barama ñasugum ba abdullah dañ la way bañuy de bay barama barama ñasgumba abdullah dañ la way bañuy de ay barama ñasgumba abdullah dañ la way bañuy bayo bay barama ñasgumba abdullah dañ la way bañuy de ay barama ñasgumba abdullah dañ la way bañuy de baru samsu yaay sunu bay sirru sheikh bi ya ko yore baru samsu yaay sunu bay ko yare baro samso yaay sunu bay sirru sheikh ba wan soxon baro samso yaay sunu bay sirru sheikh ya ko yare baro samso yaay sunu bay sirru sheikh ba ko yare baro samso yaay sunu bay sirru sheikh ya soxona baro samso yaay sunu bay sirru sheikh ya ko yare baro samso yaay sunu bay sirru sheikh ya baro samso yaay sunu sirru sheikh ya ko yare so xamé yalla ko yonen lol do yul xamal ruhu bayo so dame yalla ko yonen xam sekh jana ko bara am lol do yul xamal ru bayo baru sekh biya ko yore yaay jomi ki gën ñi fi gën
am so ya suñu bay seru seex bi ak wer bismillah may beug way cey ki gën gi gën ñi fi gën am so ya suñu bay seru seex bi ak bayo bismillah te ma jox way ki gën ci bir ñi fi gën am so ya suñu bay seru seex bi ak wer bay baram soxna sang bi yaay ba ni ki gën ñi fi gën am so ya suñu bay seru seex bi gën ñi fi gën bay baram soxna sang bi yaay je mi ki gën ñi fi gën Sam so ya suñu bay seru seex bi ko ya taxaw fa makka di ñaan la wo bur bi bari nanguko sam so ya suñu bay seru seex bi ba yo ya taxaw fa makka di ñaan la wo bur bi bari nanguko sam so ya suñu bay seru seex bi ba yo ya taxaw fa makka di ñaan la wo bur bi bari nanguko sam so ya suñu bay seru seex bi ba yo bor sam so ya suñu bay seru seex bi ya ko yore sam so yaay suñu bay seru seex bi ya ba yo boru sam so yaay suñu bay seru seex bi ya ko yore sam so yaay suñu bay seru seex bi ya la ilaha illallah la ilaha illallah la قصدنا بكل وسرورا من فتيك جئتك يا ربنا لقل بنا جنة الفردوس دري لنا جلب لنا الخيرات بجاه ذو الكرم والمفيدا لين لنا كما لين الحديد غيرنا وغيرهم يا ربنا لك كنت أمامنا وخلفنا أتمم بينا نورك المبينا لنا دعاء إليك دعاء المكروب بين بئاك الشرق والمغرب لا طائب الغير وغيرنا لطى سماء بينا وأرضنا روي قدومك يا رب الجليل جلنا بجلك الكسيرا بعزمك يا عزة الكمال قدر قد أنمالا وجميلا بير قلوبنا جميل هلوم صالحا ومخلصا ومقاما اللهم باركنا وبارك لنا آخرنا وآخرهم إلى سبطنا لطف لطف إلى جميل آجاتنا ارحمنا كما رحمت صغيرا عين الهمة قطوع وقدوع أنت قادر ضائقر وباتنا التفي يا ربي بكل صافر وجلاط ووضع واجدا لقيت البقران وعلمت بكو إليك تغني البكاء لله وسكر وصلاة ثم ذي الكرم وآل وصحبا يا ربنا يا ربنا يا ربنا نذر عين الرحمة لعبيدا نال بجاه محمد المختار ثم ذي الجلال والكرام والفضلاء مصل على سيدنا محمد الفاتحة أولق والقادم لما طبقنا جلاق من أقوال إلى صراطك المستقيم ونايا يا قادم إقلال اللهم صل على سيدنا محمد البادر ما أولق والقادم لما سبقنا سراق من أقوال إلى صراطك المستقيم ونايا يا قادر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتن ما أولق والقادم لما سبقنا سراق من أقوال إلى صراطك المستقيم ولا يا قادر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Pour plus de merveilles, abonnez-vous sur Signe TV Sénégal.